toj sa baar ñu naan waaye nam seen xam nga nag album bu dib laay cons quoi nam seen parce que album bi dafa neex nag quoi toj sa baar ñu naan sama gars yi dama ko yeneen gars yi may rek bon dib ci xom yi nee na xam sa bopp bu doon école kenn du passé diplôme xam sa bopp bu doon école kenn du passé diplôme real talk parce que dib nee na lu leen nit ñi xam-xam-xam yow nga gën a xam sa bopp yow les gens peuvent avoir un jugement mais ce jugement peut-être faux tu vois parce que mbaax dañ koy jënd mën ngay may alal di may alal ñaan da ngaa baax fekk au fond yoo xam ne da nga bon mën nga fi nekk naan ku dëggu nga fekk yow hypocrite nga da ngay matt di ëf tu vois mën a dib ne xam sa bopp bu doon école jarul ñuy passé diplôme ku nekk rek xam nga sa bopp malgré nag jugement yi gars yi joxe ci yow mën ne parfois naan dafa jullite dafa am diine fekk yow bullshit nga yaa gën a bëgg a jigéen yaa ngi njaaloo ci suuf is yaa ngi fil ak yeneen moo tax mu ne xam sa bopp bu doon diplôme xam sa bopp bu doon école jarul kenn di passé diplôme parce que ku nekk mën nga juger sa bopp en âme et conscience mais le jugement que portent les autres là ça peut-être ça c'est pas avéré parce que mën na faux parce que nit ñi li leen moo tax tënd leen la mën a juger mais yow boo wéetee di nga xam sa bopp yaay kan ndax baax nga ndax dëggu nga